الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki internet yi seetaan Khidma 28 télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm di jiital ci nuyoo boobu ak ziar bi sunu sëriñ sunu yaakaar sëriñ Touba Cheikh Mountakha Bachir di ñaan suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool ca mande bër ba lépp lu mu yéene liggéeyal lislaam liggéeyal ko sëriñ bi liggéeyal ko Cheikhul Khadim liggéeyal ko yoon wi suñu borom defal ko ci lu kawe jot ca ñaan ko moom. mbokk yi xam ngeen ne weer yi la weesu Khidma 28 demoon na leen ngin gi new ci ëttub Maam Mor Fati dafa waxtaan bu am solo ci moom ci sunu maam bu baax jooju mu doon waxtaan bu njëkk ci suñu émission bi ñu tuddee xam say mbokk gëm sa bopp mu doon émission bu am solo boo xam ne yaakaar nañu ne biñ ko defee mbokk yi déglu nañ ko te am nañ ci yéen nañ ci njëriñ tey nag suñu émission dañ koy jagleel doomam muy suñu baay Cheikh Mbuub waaw doomam la ndax Alaaji Ibra Faty Mbuub mi nga xam ne moo jur suñu baay Cheikh ak Maam Mor Faty ma nga xam ne moom lañ defaloon émission bu njëkk ba ñoo bokk ndey ak baay. weeru safar bi weesu ba muy door te juróom benn fan ya rek yemook 9 septembre 2021 Khidma 28 demoon na fi Touba Orom ga ci suñ kër rak Bekkaay Mbuub fekke ji woon ñaan yi nga xam njabootu baay Cheikh dañ ko koy defal at mu jot ci kër googu ci njiital xalifa ak Baye Cheikh di sunu rakk Yusufa Tall bañ demee fekk nañ fa ay mbokk fekk nañ fa sunu day benn buub nga xam ne moo doon aawam fekk fa ay doomam mag ak rakk fekk fa ay sang mbàkkit mbusoo bi fekk fa mbokk yëpp gannaaw bi nga xam ne defal nañ ko fay kaamil jàngal ko fay xasida def ay bernde yooyu yëpp defal nañ ko ay ñaan mook sunu ndey Xadi Sekk di ñaan suñu borom defal leen ko yiw ak yërmande mu fekk leen fañ nekk amin yaa rabbal alamin biñ paree ci loolu mbokk yi def nañ fa waxtaan ci moom ci sama baay Cheikh waxtaan am solo boo xam ne ay doomam ak i am di jàmmam ñoo ko seqoon gannaaw bi nga xam ne jëlee nañ fa xibaar yooyu boole ko xibaar yuñ amoon ak yeneen xibaar yuñ wuti jëlee ko suñu baay Balla sunu baay Abdou Mbuub mu di rakkam baay Asan waaye jële ko ci tante Mbène mi nga xam ne moo doon soxnaam ci Duudu Mbuub muy taawam wala muy taawu Balla ay doomam ay mbokki lislaamam ñu mel ne waa kër Sëñ Ousmane Galaxo loolu lépp biñ ko dajalee nag def nañ ko muy waxtaan bi nga xam ne moom lañ leen bëgg a jébbal man ci sama wàllu bopp am na ci loo xam ne boole naa ko ci loo xam ne dama ko dund ak suñu baay Cheikh ak samay taxaw seetlu bopp yoo xam ne maa ko ci def jublu ci nag muy ay wax yoo xam ne ay xibaar yoo xam ne ku ko dégg da nga xam kuy suñu baay Cheikh ak na mu nekkee woon ci mbaax xam naa nag wax ci suñu baay Cheikh nag ca doo wax ci suñu baay Abdou du yomb nag ndax ñoom ñaar dañoo déggoo woon lool ca bëri luñ niróole donte danañ def émission boo xam ne moom dañ koy jagleel suñu baay Abdou ci fan yi di ñëw yal na ci yàlla yóbbu ñu ngi sant nag képp koo xam ne jox nañ ci xibaar di ñaan sunu borom dafa leen ci yiw ndax kat wax ci ku baax yiw la Sëriñ Tuubaa daana wax ne wax ci ku baax ku fi dëddu ku fi nekkul day mel na nga indiwaat ko àdduna day mel na nga indiwaat nga dundalaat ko kon yiw yu bëri ci nekk yal na yàlla fay yiw képp ku ci wax yal na yàlla yéwénal bii liggéey lépp luñ ci wax rek na doon wax ju jub te dugg ci xol yi te ñëpp jariñoo ko barkeb Sëriñ Tuubaa kon mbokk yi ñi nga xam ne mën nañ ko wax ci suñu baay Cheikh mooy doomu Alaaji Ibra Faty Mbuub la woon ak soxna Maguette Diop Guèye Alaaji Ibra Faty Mbuub nag ku ko xam-xam ne góor gu amoon solo la mu dëkkoon Kaolack doon ku ràññiku doon jaaykatu burus ca marché Kaolack waaye ñu gën koo xam nag
ci doon taalibe Serigne Bassirou Mbacke Cheikh Mamadou Bachir moom magam ja Massamba Fati ñoom ñaar nekkoon ay kenn ku Serigne Bassirou ca Saalum ni ñu ko Cheikh Mountakha di waxee saa suñ gisee ak moom kon kooku mooy Alaaji Ibra Faty Mboup ndeyam nag soxna Maguette Diop Gueye doon soxna su yiw ca baax doon rakki yeneen kilifa gu am tur ca Kaolack muy sunu maam Ali Samba Gueye di woon moom it ku ràññiku di woon taalibe waa Daaru Muxti waaye déggoo woon lool ak Serigne Fallou Mbacké mi nga xam ne moo doon ñaareelu xalifa Serigne Touba doon ko dajaleel ak di jëm ci jóge Saalum jëm ci liggéey jumaa ji ba waraloon Serigne Fallou at mu jot mu ñëw gane ko ci këram ga ca Kaolack ñu fàttali rek ne sunu maam Ali Samba moom moo yoroon moom it sunu maam Mbène Mboup mi nga xam ne moo doon rakki sunu maam Alaaji Ibra Faty Mboup mu mel ne kon ñaari kilifa yooyu di ñaari mbokk ku ci nekk yaa ngi denc sa jigéenu morom doon nag ay mbokk yu bokkoon ca kokki ñëw Kaolack bokk ko dëkk ba bokk pas-pas ci diina ji waaye bokk pas-pas ci liggéey li Cheikhul Khadim ci biir mbokk googu ak pas-pas boobu la sunu baay Cheikh ganee àdduna ca kër baayam nga ca Kaolack ci jàkkee murid moo doon ñaareelu doomu Ibra Faty ci góor ñi ci ñu dund ndax ki nga xam ne mooy seen taaw di taawu kër ga ci góor ñi mooy sunu baay Alaaji Balla Mboup di magi sunu baay Cheikh ba tey sunu baay Cheikh amoon na ñaari mag yu jigéen sunu bàjjen Issa Dieye Mboup magoon ci doomu sa maam Maguette Diop yëpp ak sunu bàjjen Soxna Faty Mboup na ñaar ay magam la ñoom wax nañ ne nag diggante sunu baay Alaaji Balla sunu baay Cheikh amoon na Bassirou am Serigne Bassirou nga xam ne sa Maguette Diop moo ko juróon waaye dafa teel a dellu bi mu doon gone sa baay Cheikh kon mi ngi feeñ ci ay kayit 1939 ci Kaolack waaye jàpp nañ ne gën naa teel loolu ndax suñu baay Abdou Faty mi nga xam ne mooy rakkam moom it 39 lañ defoon ci kayit yi waaye wax nañ ne moom 1934 la te moom sama baay Cheikh ko magee woon lu bon ñaari at kon mu mel ne bu ñuy takk at ma dëgg day doon diggante 1931 ak 1932 loolu it tax ñu xam ne loolu gën a yenu maana mooy magam suñu baay Balla wax nañ ne 1928 la feeñ la gën a àdduna ci Kaolack moom it te wax nañ léegi ne diggante suñu baay Balla ak suñu baay Cheikh am na ku ci dox Serigne Bassirou bu ci doxoon waaye daa dund kon mu mel ne at moomu moo gën a wér 1939 bi nga xam ne dañ koo defoon rek ci ay kayitam suñu baay Cheikh nag ñu ngi ko tuddee woon maam Cheikh Dia dëkkoon Gossas doon taalibe ci Serigne Bassirou waaye doon mbokkam doon xaritu benn bakkan suñu maam Alaaji Ibra Faty Mboup bokkoon Serigne Bassirou kon ci kër googu la suñu baay Cheikh feeñee ci diggante mbokk googu fa la toog it ba matal alxuraan baayam boole kook rakkam Abdou Faty Mboup yóbbu leen Ndar ñu jàngee fa alxuraan ba ñu demee Ndar suñu baay Cheikh daaree Alaaji Mohsin Diop la nekkoon suñu baay Abdou nekkoon daaree Alaaji Bassirou Samb bañ fa toogee lu mat ñett ba ñeenti at ñu mokkal téere bi daal di ñibbisiwaat Kaolack seen baay jël leen ci dugal leen ci école tubaab bi école française ñu nekk ñoom ñëpp école Léona googu it waxoon nañ ne suñu baay Assane Mboup bokkoon na ci ña fa nekkoon kon ñoom ñett fa nekkoon bi nga xamee ne jàng nañ ca école primaire Léona boobu ba mu jeex ba am fa certificat dañ leen a boolewaat ñoom ñaari mag ak rakk yooyu sama baay Cheikh ak sama baay Abdou yóbbuwaat leen Ndar ñu jàngee fa lycée bañ demee nag wax nañ ne sama baay Cheikh Charles de Gaulle la nekkoon waaye sama baay Abdou lycée Faidherbe la tàmbalee waaye jaar na Blanchot bañ jàngee foofu ba seen jàng matit ñu ñibbi siwaat Kaolack door a tàmbalee nag liggéey ci wàllu liggéeyu àdduna baay Cheikh nekkoon société bu ñuy wax SPA société de production agricole ci jamono tubaab yi nga xam ne biñ demee ba 1961 moom la ONCAD wuutu ONCAD office national de coopération et d'assistance au développement yi nga xam ne ci 1961 lañ ko taxawal suñu baay Cheikh nag ONCAD googu la defee daanaka carrière am yëpp loolu noonu comité d'administration ca société boobu biñ demee ba ci 1980 bi ONCAD daanoo dañ ko wuutal beneen société bu ñuy wax SONAR ci août 1980 waaye ba loolu xewee suñu baay Cheikh moom dafa dem commissariat à la sécurité alimentaire waaye yeggale foofu carrière am ndax dafa mujj def loolu lu ñuy wax départ volontaire daal di yemale foofu liggéeyam loolu boori 1982 83 la li ëpp ci at yi nekkoon ONCAD ñu ngi nekkoon dëkkoon foofu ci kër baayam ci jàkkee mu dëkk foofu la ñu njëkk a taxawali kër njëkk a jël sunu ndey Mbène Mboup di doomi
maam ak Diba Mbuub soxna Amina Samb di jàppaatam waaye ñu tuddee ko sama maam Mbène Mbuub mi nga xam ne mooy rakk sama maam Ibra Faty Mbuub. suñu baay Cheikh nag am na suñu ndey Mbène Mbuub moomu njaboot ko barkeel ca ka cay taaw di suñu mag Ndaaga Mbuub ñu tuddee ko sama maam Ndaaga mi nga xam ne mooy ndey suñu ndey Ajaratu Ndikku Mbay. suñu mag Ndaaga Mbuub kon mooy taaw ci jigéen ñi waaye taw bu ci góor bi nag moo Yusufa Taal. foofu it am na luñ ci loolu ak suñu baay Abdou ndax daanaka ñoo sampandoo kër ca jàkkee murit taawloondoo ndax suñu mag jooju ñuy wax Ndaaga Mbuub Ndaaga gale ka ay fan rek la ma magee daa juddu juillet ma juddu ut ci 1959. suñu baay Cheikh dellu feggoog ñaareelam di Xadi Sekk soxna Xadi Sekk dëkk Kasnack soxna Xadi Sekk moomu di doomu maam Kangu Kuwaate ak maam Abdoulaye Seck moom Abdoulaye Seck mi nga xam ne ak moom it taalibu sëñ bi sutul woon di xaritu sama maam Masamba di wëllëreem lool sax firnde ji mooy sama maam Abdoulaye Seck moom am na doom bu ñu tuddee sëñ Basiru waaye moom it dafa teel a dem. suñu baay Cheikh nag am na ak sunu ndey Xadi Seck mooy njaboot bu barkeel ka ca bopp ba di sunu rakk Abdou Faty Mbuub ñu tuddee ko sunu baay Abdou Faty nga xam ne fii ñu toll nii mooy porte-parole kër ga moo yor lépp luy kaddu kër ga moo yor sax organisation ñaan gi nga xam ne danañ ko defal Baye Cheikh bi ak mu jot fii ci Touba. suñu Baye Cheikh nag loolu it nuróole na koog suñu Baye Abdou ndax suñu Baye Abdou it foofu ci kër suñu maam Aji Kangu Kuwaate fa la jëlee ñaareel muy soxna Abdoulaye Seck doon rakk ci soxna Xadi Seck mi nga xam ne moo doon soxna ñaareel suñu Baye Cheikh bi. suñu Baye Cheikh doonoon na taalibe Cheikh Mouhamadou Moustapha Bachir mi nga xam ne moo doon taawub sëñ Basiru. wax nañ ne sama maam Ibra Faty seen baay benn bis 1966 la daan dajale ñoom ñëpp moom ak waa kër sama maam Masamba boole leen ñoom ñëpp yóbbu leen ci sëñ Moustapha Basiru ñu yeesal foofu seen njëbbal. boo demee ci registre bi nga xam ne fa la sëñ Moustapha Basiru doon bind taalibe Saloum bi dañ ca gis seen tur te nii lañ fa tegaloo. registre boobu sëñ Moussa Nawel won nañu ko nii lañ fa tegaloo. Baye Balla moo njëkk moom lañ ci njëkk bind Baye Cheikh Mbuub tegu ca Assane Mbuub tegu ci sama Baye Assane Abdou Mbuub tegu ci sama Baye Abdou Amadou Moustapha Mbuub di suñu Baye Amdi na ko yàlla yërëm Mouhamadou Bassirou Mbuub tegu ci di Père Bass mu nekk Dakar Massamba Mbuub tegu ci di Père Bàcc mi nga xam ne mu ngi Belgique. Serigne Moussa nag wax na ma keroog ba may xool téere boobu ne ma ni sa maam yi njëkkee ci Serigne Bassirou ni la sa bàyyi njëkkee ci Serigne Moustapha Bassirou ca Saloum kon nag kër gi naka jekk mosuñu génn Daaru Minam waaye loolu it mën naa nekk ndax mbokk gi commencé wul Kaolack ma la commencé ca Kokki. suñu Baye Cheikh nag dundam gépp daf ko jagleel sëriñ baayam Serigne Moustapha Bassirou ak ay magam ak rakam. bokk na ci liggéey yi nga xam ne seen baay daan na la ko liggéeyloo jëm ci sëriñ bi lu sëñ bi masaana ñëw Kaolack ñu togg ay bool yóbbu fa bu koor masaana jot ñu dajale seen suukar yóbbu ko Njaaréem bu tabaski masaana jot ñu dajale seen tabaski yóbbu ko Touba Kaolack waaye bu Porokhane masaana ñëw ne ñu togg ay bool yóbbu ko Baaxaan boole Porokhane yooyu yàgg na lool te Porokhane yu njëkk na sunu maam Masamba ak sunu maam Ibra Faty doon togg ay bool di ko yóbbu Porokhane loolu ba tey jii mi ngi dox. boole koog nag fépp fu sëriñ bi soxlaa rek lu jëm ci addiya ak liggéey ñu taxaw ci tem ba loolu nekk. suñu Baye Cheikh nag ku tuuti woon na ci jëmm loolu dafa mel ne da ko nuru woon ndeyam Maguette Diop tuuti ca gàtt daa ñuuloon bu doon dox bu farlu bu ko xaw a gaaw jéego yu gàtt ci gaaw la daan teg daana faral di sol mbubb mu weex lu bari boole ko daal di calaxi der wala calaxi plastique daawul faral di sol mbaxana ci teg mbaxana ci bopp bi wala bopp musuma ko gis buñ ko mës a gis bopp neen la ko dal waaye daana faral di jart karaw bi ba mu jekk daana faral di soccu boo ko gis soccu ba ngi ci bëñ daana faral di soccu ku yiwoon la ca set waaw boo ko gisee nit ku yiw la ca set loolu sama baay Abdou Mbow wax na man yàgg na ci moom set ak yiw yàgg na ci moom ba ñu doon xale di jàng ci lycée ca Ndar noonu la meloon boo ko gis day set wecc sol lu yëre yu set wecc yiw lool foofu it la tàmbale woon a fonk julli waaw benn jullitu ko raw ca
te bala mu cee def benn ànd ak njàpp. mu doonoon jullit nag bu jullite gëm yàlla foo ko fekk ñu ngi yor kurusam di julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam waaye doonoon nag taalibe murid bu mat sëkk boo xam ne foo ko fekk rek mi ngi taxaw ci lépp loo xam ne ay ndigal la jóge ci sëriñam wala jóge ci baayam maam suñu maam Alaaji Faati mu def ko na mu gën a rafete moom nag taxawaay bu mag ak yëg ci magam Alaaji Balla boobu bu ko masaan a gis day simmi ay dàllam nuyu ko ak ñaari loxo waaw su jootoon ko waaye ba tey moo ko rakam bi ñu Abdou Fatim boobu cofeel gu mag moom lañu ëmbalante woon ñoom nag dañoo yàgg a nekk ndax ba ñu jàng alxuraan Ndar ñoo nekkoon waaye bañ nekkee lycée Ndar it ñoo nekkoon suñu bàyyi Cheikh daana wax sax Balla mooy Alaaji Balla bàyyi magam sama mag la sama kilifa la waaye Abdou nag mooy sama xarit loolu moom daana ko wax kilifteef googu nag ak xaritoo googu moo waral ñoom ñaar ñëpp ku ne tudde na la doom tudde na doom sama baay Balla mooy Balla Ndiaye mooy sunu ndey benn waaye tudde na doom it sama baay Abdou mooy Abdou Fatim boobu ñu ma wax léegi ni doom la ci sunu ndey Xadi Sekk doon porte parole bu kër gi kër Cheikh Dia boobu ba tey sunu baay Cheikh moom it amoon na xalaaxa yu dëgër ak mbokk yëpp tàmbale ko ci ndeyam yi nga xam ne sunu maam Abdou Fatim moo leen yoroon kenn ci ñooñu sax tudde na ko doom muy sunu maam Ami Lam noonu la meloon ak magam yeeg rakkam yi nga xam ne ñoom bokk bàyyi wala seen bàyyi bokk muy góor di jigéen ñoom ñëpp rek ku mu ci tuddewul doom rek ndeyate na la wala mu bàyyi la kenn ci doomam yi kon loolu lu am solo la loo xam ne dina dëgëral mbokk. biñ demee nag 1974 ba suñu bàyyi Cheikh jóge ci kër bàyyam googu dem sanc kër boppam ci Touba Kaw ci Ndorong comme ni ko rakkam xaritam suñu bàyyi Abdou Mbow defee ci at moom it moo rakkam jooju nag ñoo bokkoon di jataay magu murid di ci kaw la bi nga xam ne bu ci gën a ràññu ko mooy kër sëñ Modou Kane bi nga xamoon ne ngoon gu jot magi murid di nekkoon kaw la yëpp wala ñu ci ëpp wala daan daje fa lañ daan daje di naan kafe ak ataaya di waxtaan ci dunduk sëriñ bi ak taarixu yoonu murid sëñ Modou Kane nekkoon taalibe waa Daaru Xudoos moom taalibe sëñ Modou Moustapha sëñ Modou Kane moom Baye Mutula nekkoon borom xam-xam xamoon lu bëri ci dunduk sëriñ bi ak taarixu yoonu murid waaye suñu Baye Cheikh it nekkoon ku jege woon lool waa kër sëñ Ousmane Galaw sëñ Ousmane Galaw ab kilifa ak jaaxanke la woon boo xam ne sëñ Bassirou moo ko boole woon sama bi mu ne woon ci kër ga wax nañ ne nekk na fa lu mat fukki at ak juróom Mbàkke la dëkkoon sama Baye Cheikh dana dem ba Mbàkke di waxtaan ak góor bu baax googu mu koy jox ay secret kenn ci doomu sëñ Ousmane Galaw yi muy sëñ Sadibou Galaw wax nañu bis wax nañ ñëpp dégg ne suñu Baye Cheikh demoon na ci salaatu ala nabi ba daana gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ngeen xam ne kon nit ku baax la woon nit ku jullitu woon nit ku amoon pas-pas ci diinam la woon suñu Baye Cheikh nag doonoon ku sedd ku yiw ku baax ci ñëpp ku mën a dimbalee waaw wax nañ ne onkat googu mu nekkoon sax ca yore woon fa baas ak tant yi bu xew-xew yi diine yi masaan xew daka daan abale te du ci laaj dara mënoon a joxe lool man mii loolu xam naa ci dara ndax daana ma joxe daana may xarit lu bëri ku suufe woon kàddu la nag ku bëggoon it di digal ay xale ñu topp seen jàng ak seen diine man mii xam ne dara ndax sama bay bu jur bu ma daan a def ayit sama Baye Cheikh la may boole dama daan toog rek ndaw jóge ci bitti ñëw ne ma kay wuy sa Baye Cheikh bu ma ñëwee ma wax ma ni may doyee ay damay yedd tegaat ma ci yoon muy génn moom mu jël dara jox ma waaye damay neexal na ma góorgóorlu maa ngi fàttaliku am na bis ma toog ci kër ga ndaw ñëw ni ma kaay wuy sa Baye Cheikh waaw ndegam nag moo ma saana woo loolu la ma daan doyee ci biir xaw ma lu ma def mu jaaxal ma waaye ma dem rek ba ma demee ba dugg ci kër gi bi ma ñëwee ci kër gi ma nuyoo ci kaw ñu fayee ma ca saal ba ma daal di wéy dem ca saal ba bi ma ñëwee moo ubbee na asalaamaaleykum bi ma duggee maa ngi fekk sama Baye toog sama Baye Cheikh toog sama Baye Abdou toog sëñ Modou Kane Baye Mutula toog ak yeneen ñaari magu murid yoo xam ne xaw ma leen te fii gën maa jaaxale ci ndax xaw ma woon lu ma def lu tax ñu may woo ci ndaje mu mel noonu bi ma ñëwee sama Baye Cheikh na ma toogal ma toog ci suuf ñu wéyale seen waxtaan bi ñu waxtaanee ba ca kanam
sama baay Cheikh daal di laaj Baye Moutalla nan la doom war a mel ak baayam. waaw sëñ Moutalla jël kàddu waxtaan ci lu yàgg li muy wax lu ci bëri xaw ma ko woon waaye dégg naa muy wax diggante Serigne Touba ak Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali sax keroog laa njëkk a dégg turam boobu nag xaw naa tàmbalee xam lu tax ñu woo ma. waaw sëñ Modou Kane daal di jël kàddu waxtaan ci diggante Serigne bi ak Maam Mor Anta Sali waaye la ma gën a jàpp ci waxtaan bi mooy sëñ Modou Kane daf cee wax ne diirub lu Serigne Touba nekk ak Maam Mor Anta Sali Serigne bi mosut a yëkkati dara loolu moom dégg naa mu wax ko donte xaw ma woon ca saasa lu mu ci jubloo wax. bi nga xam ne waxtaan nañ ba seen waxtaan jeex mu jóg na ma Balla mën ngaa dellu ma daal di génn mu daal di may dab ne ma mbaa li ñu doon wax déglu nga bu baax ma ne ko waaw dama ko wax waaw rek waaye yàlla xam na ne lu ci bëri jàpp ma ko woon ndax lañ doon wax dafa xóot ca boobu samay jubluwaay sax naa nekkul woon loolu. bi nga xam ne dem naa ba nekk université ba dugg daayira étudiant murit commencé nag di gëstu ci yoon wi rek di jàng ci téere yi histoire murit ak taarix rek yooyu ci laa xamee nekkuk sëriñ bi baayam ak lam ca na meloon ak moom. waaw ma xamee ci nag ne bañ may woo di ma wax loolu dañ ma bëggoon a xamal nan la doom war a taxawee ci kanamu baayam. ñu leen ci santaat bu baax di ñaan suñu borom dolli seen leer fañ nekk nga xam ne loolu kon ay taxawaayu yarin la yoo xam ne war nañ cee roy. kon suñu baay Cheikh noonu la nekk woon kaw la addunaam gépp mu def mu jox ko suñu borom jox ko yonent bi jox ko diine waaye jox ko Cheikhul Khadim waaye jox ko it waa këram waa kër gépp nag ñëpp rek waaye jox ko it ñi nga xam ne moo leen jaboote njabootam yéer leen yar leen teg leen ci yoonu siraatul mustaqiim ba tey jii moo waral ñu koy fàttaliku ci ay ñaan yooyu yal na yàlla dolli seen kàttan ba njàgg koo ñaanal. gannaaw gi nag wéradi dugg ko wéradi goo xam ne xaw naa gàllankoor leen di ci yëngoom ak tuuti ci xelam waaye loolu lépp nag taxul teewul jàmm yàlla gi moom bàyyiwu ko gannaaw cet gi bàyyiwu ko gannaaw saa su ma saan génn ca xam ne ànd na ca xam wóoru ko ne ànd na cet day duggaat si biir waajaat solaat mbu mu bees door a génn kon nga xam ne donte wéradi gi mi ngi koy gàllankoor waaye ak jaamu yàlla moom wàññiwu ca dara. sunu ndey benn bu wax nañu ne ba nga xamee ne dem nañ ba war a dikk tëral ko teewul fu mu toll bu waxtu jotee da nga koy dégg muy julli ca kaw lal ba ak tudd yàlla ak di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. biñ demee ba nga xam ne nag feebar bi métti na ci lañ ko indi hôpital Fann service neurologie ñu entré foofu mu nekk fa ak suñu Ndey Xadi Sekk seeti naa ko fa waaye foofu it génn na fa di ñëw di def rendez-vous waaye nag hôpitalu Kaolack service médecine Kaolack fa la wujjee boromam bisub 25 novembre 1994 yemoog ajjuma ñaar fukki fan ak benn ci weeru maamu koor ci atum 1415 ci Hijriya bi mu dem nag taxu ko doon mag ndax juróom benn fukki at ak ñaar rek la amoon jëm ñett ñu denc ko ci armeelu Touba mu tëdd ci wetu baayam ak ndeyam ak yeneen mbokk yoo xam ne ñu nga foofu tëdd yal na yàlla dolli seen leer. boobu ba léegi nag ay doomam ki ci bopp di Youssoufa Tall ñu ngi taxaw ci ndono loolu nga xam ne suñu bàyyi Cheikh ji bu bàyyi woon na leen ko moo bañ a laal suuf. wax nañ léegi ne suñu rakk Abdou Fatim bu ñi nga xam ne mooy yor kàddu kër gi moom la ñu jiitali ci ñaan gi nga xam ne moom la ñu ñaanal suñu bàyyi Cheikh at mu jot fee ci Touba boole koog suñu Ndey Xadi Sekk yal na yàlla dolli seen leer. ñu ñaanal la suñu ndey mbenn mi nga xam ne moo fi des ak yàlla guddal fanam lool ci wéral ko waaw xale yi fi nekkit xale barkeel lool yàgg liggéeyal seen baay yàgg koo ñaanal barke borom Touba. ñu bañ a fàtte nag ci ñaan yooyu jullit yëpp njaboot gépp waa kër gépp waaye nag ñu bañ cee fàtte surtout rakkam bi nga xam ne ñoo bokkoon lépp wax naa ko léegi ci Abdou Fatim boobu ñoom ñaar ñooñu dañoo bokk lu bari ci niroo la ko dañoo bokk bàyyi seen ndey di ay mbokk di ay ngéyeen ñu jàngandoo Ndar jàng fa alxuraan nekk jàng fa école tubaab lycée nekkandoo woon seen kër bàyyi taxawalandoo kër taawlandoo jëlandoo it seen ñaareel ci génn kër muy suñu kër moom Abdoulaye Seck ba tey it ñoo bokk at muñ jógee ci seen kër bàyyi googu dem seen ci kër Ndooram
ñëpp xam nañ ci jullite waaye ñëpp xam nañ ci taalibe yi Cheikh Moustapha Bassirou nga xam ne bis ñoo bokk benn bis bu yeesloo ci sëriñ bi bokkoon nit di daje ci jotaay murid yu mag yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw la ñu xam ci kër Baye Moutalla amoon xalaaxa yu dëgër ak waa kër Cheikh Ousmane Galax sëñ Ousmane Galax Baye Abdou xam ngeen ne tuddee na doom rakk sëñ Ousmane Galax moom sëñ Ibrahima Galax yaakaar naa it ñoo bokk luñ dund ndax sama Baye Abdou ak sama Baye Cheikh yëpp juróom benn fukki at ak ñaar jàpp juróom benn fukki at ak ñett lañ dund te wax nañ ne yonent bi it sallallahu alayhi wa sallam loolu la dund ba tey it ñu nga bokk tëdd fee ca Touba tëdd ci armée lu Touba yal na yàlla dolli seen leer mbokk yi kon loolu lañ bëggoon a wax ci suñu Baye Cheikh xam naa ne bàyyi nañ lu bëri waaye liñ ci wax rek dañ cee jublu ñu xam ko ba gën a taasu ci barkeem waxtaanee ko benn émission du ci doy waaye liñ ci wax ñu jàpp ne ñun nañoo jàpp ne danañu mën a soññ ñun ci jéem a def lu baax waaye dana soññ xale yi nga xam ne ñoo ñëw ëllëg ci roy suñu maam yooyu roy seen maam yooyu waxtaan yi nga xam ne danañ ko ci teg nag moom ñu ngi koy jëmale ci suñu ñaari maam yooyu di maam Massamba Faty ak maam Baat Ibra Faty ñu ñaan nag bala ñu ci egg képp koo xam ne xam nga ay xibaar ci ñoom ci ma ñaari maam bu baax ñoom di ngeen koy jot ndax ñoom wax seenu mbaax du doy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar salaatu